la ko mën a jariñ. mbokk yi gis ngeen Aboubacar Sadiq li tax bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génnee àdduna mu nekk ki jëkk a wuutu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam cofeel gu mu amoon ci Seydina Muhammad moo ko waral. te loolu ku nekk ci ñun rek war nga see mën a jàngee sa digganteeg sa xarit ban cofeel ngeen war a am seen diggante. ba ci dem rek am na benn série bu am solo muy bete bete jàngale na loolu muy lu mel ni Maajoor ak ki nga xamante ni que mooy Seexuna amitié bi dox seen diggante saytaane ba koo yàq. pourtant yëfar yi essayé nañ ba sonn pour am accès ci Aboubacar Sadiq pour mu wax leen secret Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pour ñu mën koo éliminer. keroog bi nga xamante ni que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa xëy woo waa Makkatal Mukarram ni démb damaa rañaan waa Makkatal Mukarram daal di woo waa yëfar yi woo jullit ñi leen kaay leen seen waa ji nag dof na benn Seydina Muhammad dof na. nun wal xalami wa ma yasturun wa ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun. yonent bi sax traité nañ ko dof ni ko wéroo bi mu leen ni damaa demoon ci yàlla démb yàlla jox ma julli juróom yëfari dana wax ni kii nag dof na. ñu dem ci Aboubacar Sadiq ni ko sa waa ji nee na démb dafa demoon Isra wal Mi'raj ci suñu borom subhanahu wa taala. ñu ni mu ni moo ko wax gars yi ni waaw moo ko wax de mu ni kon de dëgg la Aboubacar Sadiq te Aboubacar bu doon keneen la te ku ne xam na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax su ma déggee ku naa sama néegu sëy dafa am ay problème néegu sëy bu amul problème amul ci kaw si. Seydina Muhammad këram da daan xëy di tàkk Aïcha di ko teg lu métti waaw Aïcha di ko teg lu métti. dem na ba complot Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kër bu néeg bu mu nar a dugg ñu ni ko defee ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jël ak basaan la jël dem ca jàkka ja lal ko fa fanaan fa dem tëdd ci basaan bi ba lex yi di marqué basaan bi di marqué ci lexi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Aïcha ci problème ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne nit li mu gën a bëgg mooy doomam. nit doom la gën a bëgg ci kaw suuf innamal amwaalu wal awlaad da ca yàlla wax fitnatun waaw yàlla waxaat ci alquran yaa ayyuha alladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naara waquuduha annaasu wal hijaara al-iyaazu billah yàlla ci yàlla musal kon fitna la. Aïcha dem na bay am problème ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba yonent bi ni ko yow nag sa problème yaa ngi bëgg a dépassé attanatuma ko damaa bëgg nga wut kenn ci say xarit koo xam ni saa bu ngeen amee problème nga wax ko mu ñëw àggee ma ko man Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam man su ma amee problème ma dem ci moom wax ko mu ñëw àggee ko yow Aïcha bintu Aboubacar Sadiq. Aïcha ni ko tànn naa sama papa Aboubacar Sadiq yonent bi ni ko may tànn naa sa papa Aboubacar Sadiq mu nekk sama xarit. pour wàllu maîtrise bi nekk ci yonent bi sallallahu moo tax góor gentleman dëgg-dëgg mooy koo xam ne dafa war a yaatu dëng mais nag yonent bi li ko yàlla mayu ko kenn alam nasrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladi anhada tharak wa rafa'na laka zikrak allahu akbar. ni yàlla buur bi subhanahu wa taala yaatale dëndam moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Aboubacar benn suba dafa ñëw kër Seydina Muhammad fekk Aïcha di ko wax ay bal di ko wax lu nekk bi Aboubacar Sadiq dikkee yam ci loolu dafa yëkkati loxoom dem ba koy dóor bay dóor Aïcha yonent bi ni ko kan moo la dóorloo sama soxna moo tax bang jigéen Seydina Muhammad rek a ko xajoo. moom la waaj a def ak ñëw ci Serigne Fallou naa ko sama soxla si lii la may def nee na sëñ Fallou toog
ne ko toogal rek sëñ Fallou toog ba ci yàgg soxna si bu dikkee di wax lu nekk sëñ Fallou mu gisoo mu ne ko ba nga jigéen di xajoo waaw kon jigéen moom li yonent bi wax ne almar'atu xuliqat min dil'in yonent bi ne jigéen ci faar lañ ko bind te ak faar daal dëng ku ko jéem a jubbanti da nga koy damm ñu ko damm nga mooy lan muy fase di solution ñaar la yàlla bind gëstu ko ban ak ban la àdduna ba ko yàlla bindee ba tey xoolaatu ko ndax amul njariñ ñene laafu yow moo ma gënal fa yàlla boot bi subhanahu wa taala li yàlla bokk ci xitaabahu miskun mu ni ñaar jigéen benn bi mooy kan moom mooy fase wa abxadul xalaali inda allahi at talaq yàlla ne la li ma gën a bañ moom mooy fase parce que fase li tax yàlla bañ ko mooy day tax ay famille du nekk benn fecc ko lëre la moo tax bang jigéen ku nekk ci ñun rek da ko war a xajoo loolu la teg rek war nga koo mën a nangu ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu ko teg moo gënoon gis li mu toj ñun te téerewul da ko yàlla moom sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaw dëgg la wa maa yantiqu anil hawaa in huwa illaa wahyun yuuhaa allamahu shadiidul quwaa subiratin fa astawaa wa huwa bil ufuqil a'laa summa danaa fa dajaa fa kaana qaaba qawsayni aw adnaa amul ku ko yàlla may ku dul sayyidina Muhammad koo xam ne génn goo àdduna diglu li génn goo àdduna yàlla defal la invitation boo xam ne yàgg yàlla da ngeen di dem ba toog jàkkaarloo moo tax yonent bi wax ne bu ngeen dee ñaan yàlla na ngeen ñaan firdaws isaa sa'altumullaha fas'alul firdaws ñu ne ko lu tax ñuy ñaan firdawsi lu ndax luy ñaan firdawsi mu ni bu ëllëgee yawmal qiyaam àjjanay firdawsi laa dëkk man sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te dara dàqul nga xëy jàkkaarloo jëmmi sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom la Sëriñ Tuubaa waxat ni qad bi wiqayati min rajulin mujtabak min kawkatin wa maa yudaaxa aqraba nee na su ma giseen yonent bi wal koo lalal tapirus nee na tapirus bi ma koy lalal nee na sama lex laa koy lalal moom sayyiduna Muhammad ne ko sama lex laa koy lalal ni ko jëlal sa tànk bi nga teg ko ca beneen lex ba nee na su ma gisee yonent bi jël tànkam nar koo teg ci ak jiit wala ma nar koo teg ci dig nee na damay jël sama lex bi teg ko ca jaan ja wala ma teg ko ca dig ba ni Seydina Muhammad teg ko ci sama beneen lex bi kon yonent bi xoolal invitation bi ko yàlla defal invité ko ci boppam ñu dem ba toog ba waxtaan ba yàlla may ko lu moyul kenn muy inna a'taynaka al-kawsar fa salli rabbika wanhar inna sani'aka huwa al-abtar kon mbokk yi mu mel ni dañ koo bokk ak sunu mbokk yi waaye nag danoo kontaan suñu xol sedd lool ci jataay bi li tax ñu xaw a ñu kontaan ci jataay bi dafa am ay jëmm yoo xam ne dama am ci ñoom cofeel te yàlla rek a tax ku mel ni Seydina Ali ak Seydina Omar mi ak Serigne Bàcc ñii dama am ci ñoom cofeel wallahi li may wax sama bàmmeel laa ko jiital nafsi bi yaddi wala nafsi bi yaddillahi subhanahu wa taala maa ngi wàcc sama bakkan dama am cofeel ci ñoom jëmm ji musuñoo gisante chaque année conférence yi may def Thiès amul benn boo xamante ni que du yëkkati xaalis jox ma ni maa ko jàpp ci bis bi même sama jëwriñ sëñ Omar sëñ bàcc moom dama koy bàyyi ak yàlla boobu subhanahu wa taala bu fekkee ku mu wéef nga dee man nga ni man maa nga bari sax Muhammadiya waaw barki démb rek def na ko muy tëdd di nelaw xaw a jaxasoo loolu dëkk bi doy war Seydina Ali ak rupture bi waaw Sonko jomaay ji jubal jubante bi dëkk bi dëgër lool te ñun yàlla dafa am lu nu bindee maanaam boo ñu dee gis da ngay jàpp ni lu nekk lu ndóor lu jeexul la ndul yor te yoruñu dara ku nekk di la woo day sànni defal ma nangam defal ma nangam defal ma nangam al barakatu min al mutabarrikin waaw ñi aju sa ginnaaw day bari ma toog bàyyi dëkk bi dëgër lool waaye tawakkaltu ala allah wa man yattaqi allaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min xaysu la yaxtasib min xaysu la yaxtasib yàlla nu ko yàlla defal min xaysu la yaxtasib yàlla nu ko yàlla defal mooy tëdd muy dox li Oustaz Modou Fall di wax tëdd muy dox waaw tëdd muy dox waaw wéef bi laa lay nittali mbégte moomu laa ni yàlla na ko yàlla buur bi subhanahu wa taala fay ma tëdd daal nelaw xaw na maa biddanti sax parce que guddi gi yëpp dama am insomnie mënu maa nelaw ma julli fajar ba pare tëdd bi ma yeewoo 9h laa yeew rek gis tëñ bi muy 10 000 ma ni waaw
xoolal loolu rek suñ bàcc yàlla la yàlla subhanahu wa taala defal fan wu gudd ak wér comme que fursa bi leen am pare naa benn julli rek laay joxe ñu defal ko suñuy waajur te yàlla rek tax ku nekk mën nga koo defal sa bopp ne leen képp ku ko defal sa waajur yàlla jéggal ko ay bakkaaram moo xam mu ngi dund wala génn na àdduna ne leen bu faatoo sax yàlla boobu subhanahu wa taala tabbal ko àjjana te ne bokk na ci li nga xamante ni que dafay maye wërsëg julli gi ñeenti rakkaa lay doon ñeenti rakkaa dafi dongala nag ñeenti rakkaa lay doon rakkaa bu jëkk bi da ngay tari fatiha tari ayatul kursiyu soo paree nga tari alhaakumu takaazuru hatta zurtumul maqaabira kallaa sawfa ta'lamuun summa kallaa sawfa ba mu jeex tàkk nga tari fukki xul wallahu ahad ak benn rakka bu nekk da ngay tari fatiha tari ayatul kursiyu tari alhaakumu takaasuru benn yoon lixlaas fukk ak benn soo defee nga ni julli gi de def naa ko addiyee sama ñaari wajur nee nañ képp ku ko def bu fekkee sa waajur dañ ko doon mbugal ci bàmmeel sax yàlla dina teggi mbugal moom te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ñaan gi yàlla du ko nangu mooy waajuru ñaanal doomam wala doom ju ñaanal waajuram aw waladun salihun yad'u lahu kon oustaz Mouhamed yow moom waaw kon mu ngi noonu waaw benn kon ñu ngi santaat ñëpp rek jëmm ji tamit ku jara ñaanal la Mouhamed Mbaye waaw Mouhamed Sidibé bokk dama bëgg Mbaye lool ndax Mbaye laa sant waaye yàlla la yàlla defal jàmm ci taxawaay bi nga amee ci daara ji oustaz Muniru moom sama xarit la yenn saa yi ma toog ba ci àgg mu yónnee ma ab audio ñu ma oustaz jazakallah xayran yàlla la yàlla fay tamit man ak yow nag ñoo nekk xale dina nekk xale ci groupe bi ñooy caati jërëjëfati